أعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم kon ñu ko ne suñu projet lire alquranul karim kàddu wolof kon ñu réviser tuuti jël leçon bees mi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in foofu lañ ñëwoon ñu jël leçon bees kon bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad sallam ñu teewlu ko bu baax a baax bañ fàtte iji bi ñu commencé si iji bi ihdina asirata المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم kon ñu yam foofu leçon bi di ñëw suratul fatiha jeex na bi di ñëw jël suratul naas yi leen xel bu baax a baax alxuraan soo nga bëggee mokkal masalan su ne ihdina siratal mustaqim su ne mokk la goo si dara ihdina bi da ngay jël di ko répété ba ihdina bi mokk as sirata nga koy jël di ko répété ba mokk al mustaqima nga koy répété ba mokk léegi na nga jël yëpp ihdina siratal mustaqim di répété yëpp ba mokk seen boobu ngay mokkale soo jëlee ihdina siratal mustaqim nga koy def ba mokk nga jëlaat beneen aaya tamit noonu ba lépp jeex insha Allah ñu jël maanaa bi si kàddu wolof ihdina siratal mustaqim yow yàlla ñoo ngi lay ñaan nga gindi ñu teg ñu si yoon bu jubba muy yoon bu jub xocc wa siratul lazina an'amta alayhim yoonu ña nga xamante ni xewaleel nga leen ghayril maghdubi alayhim wala dallin bu wuuteeg yoonu ña nga mere ña nga xamante ni dañoo réer alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين